Amis internautes, bonsoir et bienvenue sur la Imtele International Media TV. mbokk yi xarit yi ñu leen nuyu di leen ziar bu baax a baax ñuy am mbégte kontaan tey ñëw yéen seen émission taxaw seetlu ci seen première chaîne de la banlieue di Imtele. ñi am mbégte kontaan nag mbokk yi xarit yi tey di dalal seen émission taxaw seetlu ñaari talent parce que du ma wax jeune talent mais tey ñaari talent laay wax ñuy yëngatu nag ci wàllu fecc. ba tax na mbokk yi xarit yi comme ni ngeen ko xamee saa su nekk seen émission taxaw seetlu day xool li nga xamante ni actualité la. mu invité fi ay célébrité wala invité yi ñoo xamante ne ay talent la ñu waxtaan ak ñoom tey nag ay fecckat lañu invité ñu fas yéene waxtaan ak ñoom ci feccu tey ak feccu démb ba tax na rek mbokk yi xarit yi damay nuyu sama premier invité su ko defee ñu soog a dugg si waxtaan bi Feuz maa ngi lay nuyu. maa ngi lay fay. ci loo nekk. ça va maa ngi sant yàlla. ma bàyyi ko nuyu internet yi ñuy seetaan. waaw salaamaaleykum maa ngi nuyu di rafetlu émission bi di rafetlu tamit invitation bi. maa ngi nuyu ñëpp daal mën naa ci. mais xam nga lan moo ma jaaxal mais yéen da ngeen di timide boo leen jàkkaarloo ak caméra te boo leen nekkee ci biir géew toj géew yi man loolu ma jaaxal. waaw mais loolu c'est normal on est forcé de ñu loolu. ah kon baax na kon mbokk yi xarit yi mu nekk ki nga xamante ni moom mooy Feuz moom ci kanam tuuti moom aussi tamit dinañ waxtaan ak moom parce que dégg naa actuellement mi ngi toj Kër Massar waaye damay jox rek micro bi ki nga xamante ni moom mooy Kaja Espagne Kaja maa ngi lay nuyu. maa ngi lay fay. Kaja ci loo nekk. maa ngi ci jàmm baax. bu bàyyi rek nuyu internet yi ñuy seetaan. salaamaaleykum yéen ñi di ma seetaan maa ngi leen di nuyu di leen sant di leen gërëm yéen ñëpp di leen ziar bu baax di remercier tamit émission bi ñuy invité di leen sant bu baax a baax. mais lan moo waral Kaja Espagne bi. Kaja Espagne bi après di leen ci ñëw. dama ko wax. di leen ci waaw ñëw kon mbokk yi xarit yi dégg nga nee na après dinañ ci ñëw waaye comme ni ngeen ko xamee rek tey Feuz est-ce que mën nga ñu wax lan moo la dugal ci fecc. waaw d'abord fecc moom passion la rek amour la. bu ma am depuis sama enfance ma koy dund lii moo ma dugal si fecc depuis bi ma nekkee xale daal amour la rek bu ma am. mais tey booy wax internet bi lay seetaan kan mooy Feuz parce que bëri na man bon man jigéen laa dëkk mais damay sa tur dama ko doon dégg lu bëri mu nekk loo xamante ni jaaxaloon na ma xam nga tey booy wax ñu lay seetaan kan mooy Feuz. waaw Feuz benn xale bu jigéen la dëkk Kër Massar waaw bëgg fecc di ko dund aussi aar la rek mooy dund voilà. tey ci ban moment nga toll ci ban moment nga toog rek ne man fecc war naa ko def na parce que nekk na ci man. en fait fecc moom peut-être sax mun naa ne dama ko judduwaale parce que damaa judd fekk sama yaay di fecc donc loolu moo ma topp ba nii. yaa sa yaay ku daaxoon fecc. non sama yaay ba léegi sax moom daal fecc. su tegee tànk su ma tegee tànk du ma fecc. su tegee tànk boo tegee tànk. du ma fecc. doo fecc ak li may dégg yaa ngi toj Kër Massar. mais c'est pas la même chose peut-être moom bi muy fecc jamono yi muy fecc ak temps bi muy fecc man peut-être man du ma ko fecc. mais yow bi ngay dugg si fecc même dëgg la bu fekkee sa yaay dëgg la doon na fecc mais yow bi ngay dugg si fecc parce que xam na ni tout le temps doomu jigéen day jege papaam bi ngay dugg si fecc est-ce que sa papa d'accord na ngay fecc wala da nga naan laa du fecc. dama doon laaxatu di fecc. bon yóbbu ko woon sama yaay tamit sax pareil parce que ñoom ku leen bon en fait sama papa ko waxoon ne sax man mun naa fecc du ko gëm parce que musuma gis ma fecc genre ba si sama yaay sax waaw d'après après bu ñu si tegee bëtam lay doon xam ne kii waaw lii nekk na ci moom. waaw mbokk yeeg xarit yi ñuy seetaan gis ngeen mu nekk ki nga xamante ni moom mooy Feuz tey nag émission bi du ma leen may dara de fecckat yi du ma leen may dara parce que ñu ngi toog Sénégal Kaja. tey comme ne nga ci kanam tuuti nga ñëw ci lan moo waral Kaja Espagne bi tey ñu ngi may wax ni yéen ñaar comprendre ay concurrent ngeen fii ci Kër Massar parce que dégg naa yéen a koy toj tey est-ce que mën nga ñu wax lan moo la motivé ba nga dugg ci fecc. fecc bi lu ma ci dugal sàcc ma ko dama ko doon man sama papa mooy doon def aar caare ko Adama Ndiaye xam na ko ma judd di jàng école su ma gisee ñuy dem di jouer ji ma leen di topp bu ñu demee di jouer ji maa ngi am âge 12 ans may jàng école bi su ma gisee ñuy dem di jouer ji ma topp leen su ma gisee ñuy dem di jouer ji ma leen di topp ba nii ma jógee Caaroy ñëw Kër Massar ba ma jógee Kër Massar fecc bi yaa ma gën a xam siiw naa ci àdduna yëpp xam nañ ma ci Kër Massar ba feneen ak feneen xam nañ ma damay dem tourner 1 mois ci àll bi. 1 mois ci àll bi waaw damay dem
ay tournée damay def ay 2 mois sax ci àll bi damay ànd ak ñoom Fallobe damay jouer ay grand théâtre jouer naa Fallobe jouer naa Abou Djouba jouer naa Bamal damay feccal ñu bëri fii ci Kër Masar nag laa gën a si mais yàlla baax na ñun bëgg nañoo romb fii mais yàlla baax na xëy na dinañ dépassé. léegi mbokk yi xarit yi balaa ñoo dugg nag si waxtaan bi dëgg parce que tey ñaar ñi duma leen may dara dañuy dem seetaan bi benn élément ñu gis ñi ñuy seetaan léegi ñi ñuy fekkee ñu def saa suñu plateau ñu waxtaan nag tey dama fas yéene waxtaan nag sama ñaari invité yi. gis ngeen mu nekk élément boo xamante ni gis ngeen ko élément bu doy waar est-ce que tey yéen ñaar boo leen seetaanee élément bi nga gis ku jigéen ci di fecc am na loo xamante ne sax doo ko nangoo tudd nga gis tey li mu jiital di feeñ est-ce que tey ñii ma gis nii est-ce que ñi nga xalaat ni ëllëg war nañ jur doom waaw Kaja. man damay gis fecc léegi dañ ko yàq xale jigéen léegi dañoo yàq fecc parce que benn dañuy fecc di sol ay lu bon di ko feccee man Kaja damaa part personnel man heure bu ma nekkee ci géew maa ngi sol baax bu gudd parce que dama jur ay doom te samay doom dañuy màgg ci Kër Moussa fii yaa ngi may dégg dama ñaan yàlla samay doom màgg fi donte sax dinañ dégg lu ne dañuy dégg lu ne mais ñaan nañu yàlla balaa ñuy dem benn âge bi xam nga mais bu ñuy dégg sax du ñu dégg sa yaay fii la doon nekk ci géew di génne cëram sa yaay léegi fecc bi dafa salté tellement que dafa ëpp léegi xale yu jigéen xam nga la moo seen fecc bu ñuy fecc génnee taat génne dañuy génne seen taat ñu yaakaar ne ñoom ñu ngi rey génne yi bu ñu génne seen taat xale yu góor yuuxu yaakaar ne mën nañu ñuy def non. mais est-ce que tey li nga wax noonu léegi li ñuy génnee seen cër noonu est-ce que tey yéen jigéen ñi loolu moo leen ci neex. non parce que aussi tamit jigéen ji nga xamante ne dafa dem ci sabar di fecc ji mais moom war na jël ay matukaayam ba nga xamante ni et puis li gën a doy waar mooy da ngay gis léegi kuy jigéen même baa yooyu wax noonu moom bu xamee ne sol na baa day préféré sër bi nga xamante ni sax sol na ko waddoo na ko day préféré jël sër bi yëkkati ko mu dese baa bi parce que da ngay dem ba yow mën naa di presque am na lu bëri loo xamante yow boo ko xool da nga koy gis ay cëram est-ce que tey loolu nekk na loo xamante ni tax na ñu doon wax fecc. non parce que léegi fecc amatul mais génne say cër moo am. ah man de ñu koy def de franchement bokk ma ci dëgg du neex am na ay temps. dama doon feccee kiwisaar yi gàtt am na ay temps mais jamono ji ma toll nee naa la xale màgg na fecceetuma kiwisaar heure bu may fecc ci géew maa ngi sol baabu jot parce que ëllëg laay xalaat ëllëg du andureer wala la ma ci sëgg la te noonu yëpp ñu sotti seen bëñ taxaw di xool ak di xalaat waat sa ëllëgu doom du màgg ak ba ñu am lu ñu koy wax lu ñaaw man chaque jour loolu laay xalaat. waaw mbokk yi dégg ngeen li nga xamante ni moom la Kaja Espagne wax moom nag xam naa ci kanam tuuti dinañu wax la moo waral Espagne dégg ngeen ko waaye su ma ñëwaatee rek ci ki nga xamante ni moom mooy Feuz fecckat yi dafa am loo xamante ni boo leen gisee rek da nga xam ne kii fecckat laaj ma lu tax ba ni nga soloo nii mën nga sama cameraman mën na ko ba ni nga parce que yéen da nga am seen style boo xam ne sax même si seen sol da ciy fecc pourquoi tey yéen boo leen rombee rek automatiquement dañuy xam ne kii fecckat la lu tax loolu. lan moo tax ku ñu xool rek di comme genre di wax ni ñun ay fecckat la lan moo tax ñuy basé wu ci suñu sol pour wax loolu. parce que tey xam nga sànq sax am na ku nekk ci biir nabu mi ngi naan est-ce que sa lii du ko ñëw mais est-ce que yii parfois est-ce que yii bu ñuy gis yii nii est-ce que duñu naan fecckat yi tey bu ñu wanee seen awra ci li nga xamante ni tamit mooy digg yow dinañ war a fecc parce que li ñuy gis la mooy tax.
en fait comme ni ko Kaja waxee rek ay jamono si ginnaaw man mii kuy saa laa doon fecc mais da ngay dem ba benn moment wax ji day bëri man su may fecc dama part personnel man ñaari baa laay def ñaari baa damay jël baa boo xamante ne day ñëw bu fii taille haute lay doon beneen bi day yem sama ndigg uniquement rek pour nëbb samay cër mais nag li ñu gis fii sànq moom vraiment loolu demul li ma leen di ñaax rek mooy tout le temps bu ñuy fecc dañuy sol ay baa yu jot waaw ndax fecc bi rafet daal. mais tey fecc bi nga xamante ni si ngeen nekk yéen tey yow ñaan nga yàlla am jëkkër fecc kat. non man en fait yàlla moom kenn xamul ay mbiram man toute façon. non est-ce que xam nga yéen jigéen yi ñun xam na leen si fecc nga nekk est-ce que yow tey jamono mi ngi dox yow nga toog ne man kat ñaan naa yàlla am ëllëg jëkkëru fecc kat. non loolu moom dama sa xalaat. léegi lu tax. en fait dafa nekk si man rek. da nga ko bëggul dafa baaxul wala nan la. non du bonul mais nekkul sama xel. nekkul lan moo nekk sa xel tey parce que tey man pour man damay jàpp ne nit bu nekkee ci benn métier ëllëg war na ñaan yàlla ne kat ah comme ci métier bi ma nekk baax na ëllëg war naa ci mën a am borom kër parce que yéen ak fecckat yu góor yi da ngeen di daje sur scène n'est-ce pas tey boo taxee ne tey bëggoo am peut-être ni nga waxee mooy bëggoo c'est parce que tey gis ngeen ni fecckat yu góor ñi léegi mën nañ jàpp ne sax presque dafa jigéen rek la ñuy def est-ce que du looloo tax di ngeen di bëgg am jëkkëru fecckat. voilà la plupart moom loolu ci la parce que da ngay gis léegi xale góor yi fecc bi dañ see boole leen ci bokkul. maa ngi jégalu ci kàddu gi. comme lan affaire bi góor jigéen dañ koy dund fecc bi dañ see boole loolu noonu looloo tax sax fecc bi yàq pour man fecc bi looloo ko yàq xale góor yi ñoo yàq fecc bi. waaw wax nag moom kenn ko nëbb man sama wax du ma ko nëbb ñoom ñoo yàq fecc bi parce que dañ si boole affaire de góor jigéen li si bokkul daal. est-ce que yow xam nga si ñoo xamante ni war na ñi ay góor jigéen lañu. xam bu baax. bu baax a baax xam naa leen bu baax. kon mbokk yi xarit yi gis ngeen tey mu nekk seen émission bi nga xamante ni moom mooy taxaw seetlu ma fi dara tey ki nga xamante ni moom mooy Feuz ak ki nga xamante ni moom mooy Kaja Espagne ñuy wax fas yéene waxtaanee tey li nga xamante ni moom mooy wàllum fecc parce que tey xam nga ki ñuy wax Ndeye Khady Niang. waaw mais xam nga lan moo jaaxal tey Sénégalais ñooñu da nga daan gis mën nañ fecc dëpp def lu leen neex te doo gis seen benn awra feeñ tey lan moo tax yéen ñi nga xamante ne tey mën naa tey yéen ay jeunes ngeen lan moo tax tey ku ci fecc ba sa cër feeñu rek dafa mel ni yow tojoo. waaw bu ñu dee sànq man mun naa ne 80 yëpp loolu lañ bëgg bon dañuy sol sax baa mais dañuy jël baa bi dagg ko dañ koy dagg. comme ni nga def nii quoi. non nii la mel. ah bii nii la mel. waaw bii nii la mel mais ñoom baa dañ koy jël comme baa normal ñu jël ko déchiré ko dagg ko ba baa bi daggatoo ñoom loolu lañ bëgg mais ñun man kii xam naa ko moom xam na la mais moom dunduñu loolu vraiment. léegi question bi may laaj yéen ñaar ay fecc ngeen yéen ñaar bu daax fecc. non man moo ma daax fecc. dama bëgg a jàkkaar ak caméra bi yéen ñaar bu daax fecc. moo ma daax fecc. joxal ma ko micro bi. Kaja yéen ñaar bu daax fecc. Feuz moo ma daax fecc. encore ñun ñaar gis naa da ngeen a ragalante quoi. non ragalante ñu ay gars yi nañ parce que Feuz mi ngi daje woon fii benn tànn biir xaw ma ko woon xamuma woon yaa ngi may dégg dafa dugg man dama ba ma yeggee tànn biir sama benn xarit moo doon def anniversaire bi ma dugg si meeku sol déguisement moom mu dugg fecc lu neex ma ñëw ba ci moom xam nga mu ñëw feccaat ma sama place feccaat ma felluwaat yaa ngi may dégg da waa Daaru Miseen xam nga Daaru Miseen laa dëkk ñu commencé def affaire de concurrence xam nga concurrence waaw. si la moom si la ñëw ci man ne ma dama daal di man tam ma delloo ko ne danga maa neex ga xale bu jigéen bu kuul la ku baax borom xol bu rafet barke Serigne Touba bu fecckat yëpp meloon ni moom àdduna fii léppay dox man amul groupe bu ma nekk ñoom Astou Niane ak ñoom Adja Yacine ñun ñëpp a bokkoon benn salle Yëmbal dañuy ànd tournée dañuy jóge fii dem tournée ci àll bi man Astou Niane am nañu weer ak lu teg ci àll bi mais dëkk bee jaxasoo mënoo ànd ak kenn xale jigéen léegi dañoo ñeme ay sëriñ ñoom dañ lay waaw dañ lay téye ñoom ñu dem dañ lay téye ñoom ñu dem est-ce que ci wàllu sëriñ boobu nga est-ce que dañ cee mos a dund loo xamante ni bien sûr tey boo ñuy wax na nga dund loo xamante ni wàllu sëriñ la loo xamante ni sa morom fecckat ñoo la ko def bien sûr man dem naa tournée ñëpp di fecc man doomu lañ jël spectacle ñëpp di fecc mënuma fecc sama tànk bi lañ jàpp barke Serigne Touba Mbacke sama tànk bi lañu kal ñëpp di fecc man mënumaa fexe ba yëkkati sama tànk fecc war na Rasulullah lu leer laa lay tegal nii
ma nekk ba tournée bi di jeex joué wu ma mais teewul bi ma àndal fay na ma samay kase parce que comprendre na fu ma dem ñu ne ma dañ laa liggéey carrément fu ma dem ñu seetal ma foofu noonu ci biir village boobu noonu ñu dem fu ma dem ñu ne ma say moroomu jigéen ñoo la teg lii man ka jaa war naa dépassé fii. mais da nga gis. dañ lay dëj man ka jaa ku xam ka ja ku dégg xam na ma man la may fecc kenn àttalu ko barke Serigne Touba lu leer laa lay tegal parce que nee naa la dama ko nàmp deret la ci man mais dañ lay tëyee maa ngi jàkkaarloo télé bi di wax. dañ lay tëyee wóor na Serigne Touba dañ lay tëyee ku mu dañuy xam sa yow da ngay génn nii nit ñëw fëgg sëgg for say tànk tëbb sa tànk. loolu lépp am na si fecc bi. tëbb sa tànk dem yóbbu ko ci maara pour ñu téye la ñoom ñu dem yow nga toog te gënuñu la dàkkuñu la fecc te xam nga ne bu yàlla taxawoon rek ba yàlla tax buñ la bàyyi woon ak yàlla rek dépassé nga fi lu yàgg ba Serigne Touba mais atuna moo demee noonu. kon mbokk yi xarit yi gis ngeen taxaw seetlu tey dégg ngeen tey ñi nga xamante ne ñoom laa dalal tey sama plateau dégg ngeen li nga xamante ne ñoom la ñuy waxtaanee mu nekk loo xamante ni mbokk yi xarit yi lu doy waar la parce que yaa naa fecc ñoom métier lañ ko jàppee mais métier aussi tamit yaakaar nañu boo ci nekkee war nga koo mën a rafetal ngir ëllëg parce que doomu aadama bu nekk ëllëg am na ñoo xamante ni am na koo xamante ni dañ la koy xoolee tey Feuz ñu gis jalousie bi nga xamante ni dafa nekk yéen fecckat yi surtout sax fecckat yi jigéen ñi dafa am jalousie bu grave boo xamante ni dafa nekk seen biir tendance bi fii jàppal bàyyi ba xawoon na fi yàlla te ñu doon dégg problème guddi temps et puis il paraît que dafa am ay fecckat yoo xamante ni am na ay boîte de nuit yoo xamante ni dañ fay dugg ñu solloo leen ay yëre yoo xam ne ay yëre yu bon la ñuy fekk ñu leen di filmer tey yéen boo leen nekkee en tant que jeune ngeen di dégg yu mel noonu loolu lan leen def du leen ragal loolu. si benn côté daf ñuy ragalloo mais ku nekk rek ak li nga gëm man li ma gëm peut-être ak Kaja li ma gëm ak keneen li ma gëm bokkul waaw ñun dañoo gëm avancé dañoo gëm dem ñoom nag peut-être ñoo koy dund mais ñi ngi yàq ñi ngi saltel mais ñun teewul fi ñu jàpp ñi ngi fa ba léegi voilà. mais tey est-ce que fecckat est-ce que référence la mën nañ considérer fecckat mi référence. ci benn côté noonu. ci ban côté noonu. lu tax ma ne noonu parce que fecc bi dafa yàqu moo tax te ñi nga xamante ne peut-être ñoo jiite ñoom seen début commencé wuñu ko ci commencement bu rafet kon foofu noonu référence bu ñu fa am buñ ko commencé woon nag ci commencement bu rafet kon ñun dinañ ne diw mii mooy suñu référence ci kii la ñu roy moo tax ñuy fecc nii ma roy ma ci benn fecckat. royoo ci benn fecckat. parce que li may fecckat yi jamono ji àttan na ko. li ngay fecckat yi jamono yi. waaw àttan na ko. kon mbokk yi dégg ngeen Feuz moo ko wax nee na actuellement li muy fecc jamono ji fecckat yi attanuñu ko waaw loolu ci kanam tuuti yi xam naa ni bientôt incha allah xam naa ñuy seetaan dinañ ci xam dara mais tey lan nga dund loo xamante ni actuellement nii parce que il paraît que man dégg naa góor ñëpp fu mu ne nii dañ lay wër yéen sax laa wax nii góor ñi rek la ñuy wër tey dégg naa day am góor ñoom tey sax seen oto la ñuy gaare taxaw boo fekkee ba ñu jàpp la ci yóbbu seen biir kër tey loolu noo koy dundee ak góor ñi parce que xam na ni góor ñi fu mu ne nii da leen a sonal. man moom du ma ne góor ñi dañ maa sonaluñ ma si benn côté vraiment parce que si échelle 180 yëpp sama ay fan si góor la. dégg nga kon li may wax mi ngi ñëw. waaw ñoo ma dooleel man xale góor yi ñoo ma dooleel moo tax ma am doole di fecc dañ may parce que tout le temps dañ may invité sax benn programme ma feebar nga du ma dem mais ba gis Seydina Mohamed ñoo may jël si ba suñu kër escorté wu ba si programme bi ma tëj ko ñu yóbbuwaat ñu ñibbi. léegi actuellement ñaata góor la topp ne dañ laa nopp. non 1000 2000 affaire yooyu. waaw loolu mënul ñàkk bu dul sax li nga yëngu si ay fecc wala leneen ak leneen góor moom waaw daf ma koy bañ a wax waaye mu ñëwaat rek si ki nga xamante ni moom mooy Kaja Espagne Kaja balaa ñëw dugg si question bi lan moo waral Kaja Espagne boobu parce que Espagne bi moom dégg naa turu Espagne boobu dafa am fu mu jógee. waaw turu Espagne bi daa am fu mu jógee bi ne xam nga yéen a ngi laaj kàddu boo xamante ne dafa diis sama bopp ne force que ma tontu leen. dañoo amoon benn tournée lu yàgg laa lay wax boobu maa ngi am 13 ans. ñu am benn tournée ñu war maa yóbbu ñu dem presque ba aéroport man ma war a dugg. ba aéroport. waaw ma war a dem am ay kayit yoo xamante ne mu baaxut xam nga. si lañ ma dëppee loolu moo waral te jaar Espagne bi te ñi ko xam ni ko siiwal sax mooy ñi ma gën a xam ñi ma waroon àndal sax ñoo ko siiwal ñooñu dem nañ fa ba instant ñoo am na ñoo xamante ne sax ñëwaguñ.
ñu ngi ils ont Espagne am ba seen léegi. jëkkër am seen dépassé nañ sax Espagne am nañ seen i jëkkër am fa seen i doom ak tout tourné la woon dëgg du neex loolu moo andi Kaja Espagne bi mu nekk affaire histoire sax nga may wax nii parce que su ma dama ko doon bañ sax nit wax ma Kaja Espagne parce que dafa doon metti tellement que dafa ëpp ku ma waxoon Kaja Espagne te dama doon bëgg a rey sama bopp barke Serigne Touba ngir war du war sax parce que samay papier moo normal loolu moo waral loolu. mais tey ñu gis ci feccu Sénégal gis nañ tey étranger tey gis nañ ñu ñëw dañoo bëri sax li ñuy ñëw léegi di ñëw pour di jàng si fecc fii si Sénégal tey yéen ñi nga xamante ne da ngeen nekk ci milieu boobu loolu lan la leen def boo leen déggee tey japonais yeeg chinois yi ñu bëri étranger daal ñu bëri dañu ñëw Sénégal fii di jàng fecc. parce que ñi nekk Sénégal ñoo fi jógee dem fa di leen jox ay cours lu japonais yi mën ak lu tubaab yi mën ak japonais yi sénégalais yi ñoo fa dem jox leen ay cours ngir xaalis ñoom dem nañ sax ba dàq sénégalais yi fecc japonais yi dañuy fecc ay paa yi garaaw tubaab yi dañuy fecc paa yi garaaw yaa ngi may dégg. ba ci suñu dirigeant groupe bare yaa baax danse bi yëmbal mu ngi foofu Belgique la nekk mais dafa yor foofu ay tubaab da leen di jox ay paa ñun luñ doon joué luñ doon fecc moom lay jox tubaab yi yaa ngi may dégg. mais instant yi ñun loolu mënuñu si dus mënuñu si dara xëy na kay ñun dañu ñaan yàlla rek yàlla yëkk génnee ñu fi yóbbu ñu feneen wala fecc bi ñuy def xam nga mu gën si ñun bu génnee si ñun waaye xamal ne dinañ ci génn mais Kër Massar tamit dafa garaaw dafa difficile Kër Massar ngay gis nit ku la xamul gis na ni ngay dem loolu sax moo gën a garaaw ci fecc bi man dama naan bu dimba doon tey du ma dugg ci fecc sama der da cee yàqu dama cee siiw dangay romb sax ay doomu aadama di yuuxu sa tur di defante ak yow. mais est-ce que tey parce que tey nga nekk fecckat rek yam fi nga war a yam tey bu fekkee fecckat kese nga yam fi nga war a yam gisuñu la nga def lu bon gisuñu la dara est-ce que yow bi ngay dugg si fecc aussi tamit waroon nga xaar ni li ngay def nii mbiru public la lu nekk war na la sa fekk loolu yow loolu waroon nga ko ci xaar. waaw parce que man fecc bi duggalu jékki-jékki wu ma rek dugg ci de nee naa la man sama mag bu góor dafa fecc ba gaañu dafa dem tournée ñëwaat dee barke Serigne Touba Kalidou Ndiaye. Alsan Salaam xam na ci dara dafay dem tournée di fecc di fu ne ba mu jógi tournée la gaañu sama mag bu góor ma bokkal day bari fecc bi jóguma rek for ko dama ko nàmp mu nekk ci man te fi ma taxaw di fecc doomu aadama yi dinañ kontaan fu ma taxaw ne bërëb fecc foo mënti toog dangay kontaan parce que dafa nekk ci man deret la ci man foruma ko. kon mbokk yi dégg ngeen li nga xamante ni Kaja moom la muy ay kàddu yoo xamante ni kàddu yu doy waar la ci lépp ci milieu bi nga xamante ne ñoom ci lañ nekk waaye Feuz ñu gis ni Sénégal fii yéen fecckat yi sax laa li ngeen di créé pas de danse moo ëpp sax fii li ñuy créé li nga xamante ni moom mooy logiciel mu nekk loo xamante ni lu doy waar la loolu day firndeel rek Sénégal fecc rek. waaw mais loolu c'est normal parce que ku nekk ak si maanaam yow tey si li ngay yëngu tey boo toogee da ngay xalaat tey kii na question bi ma ko war a poser wala tey nan laa war a waxee genre ñun tamit c'est pareil heure bu ñu toogee ñu ngi xalaat ban note la ñu war a fecc bàq bi ñu war a fecc nii lañ koy fecce tout le temps noonu lay demee suñu musique. léegi balaa maa ñëwaat ci beneen question dañuy dem xool benn clip bi nga xamante ni ban clip sax boo xamante ni yéen sant ngeen dañ koo dafa tasaaroo ndax fecc boo may may. waaw nañu may africanité rek. bon leen may baax na. sabar lu mu mën doon baax. waaw kon ñu dem xooli ko dellusiwaat fii suñu plateau taxaw seen.
waaw mbokk yi xarit yi ah dellusiwaat nañ si plateau bi gis ngeen sabar bi nga xamante ni moom lañ seetaan léegi mu nekk loo xamante ni macha allah ñoom buñ ko gisee dañuy bëgg mais am na ñoo xamante ni buñ ko seetaanee ñoom xam nga rek ñoom mooy loolu waaye yéen fecc bi nga xamante ni ngeen koy fecc est-ce que tey mi ngi leen di fajal seen soxla yëpp parce que aussi tamit boo nekkee ci benn métier nga ciy yëngatu normalement war na am loo xamante ni day dellusiwaat ci yow parce que parfois nit ñi nga ko xool di ko bëgg te moom ci biir xolam xam na ni li mu si doon xaar am aussi tamit y a problème. waaw dina ci am mais en fait du bëri man bu nekkee sama côté man damay dem programme boo xamante ne dañ may yëgal programme ma dem sama xaalis moo siy dem te ñoom du ma jox dara pour te dire que ne fecc juste amour la man fecc jiitaluma ci xaalis vraiment man de ma part personnelle man jiitaluma ci xaalis amour la lu may dund la lu ma am envie def la bégal nit ñi juste loolu rek moo ci dugal. loolu rek moo si dugal mais dañuy xam nga tey dañuy wax ni tey bu fekkee liggéey dund nga tey benn Youssou Ndour wala benn Pape bi wala benn Wally Seck tey bu demoon ba jot ci écho nekkat am na benn xale bu jigéen boo xam te mi ngi toj Kër Massar mais tey bu la contacté forcément da ngay dem parce que tey bon amour la si yow n'est-ce pas kon tey man mënu ma comprendre tey nga nekk si dara nga koy def amour rek te doo ci gagné dara loolu moom day nekk lu xaw a doy waar. waaw nee naa la en fait waxuma du ma ci gagné dinaa ci am mais du bëri da du bëri rek juste mais dinaa ci am. mais Feuz kon ñu bëri moo xam ne wax kon Feuz sañ-sa yee yu baax yi Feuz fan lay nan lay demee noonu. mais man damay liggéey. ah da ngay liggéey. ah ok kon mbokk yi xarit dégg ngeen ko moom yamul rek ci li nga xamante ni moom mooy fecc dafa ñëw également ci li nga xamante ni moom mooy liggéey mu nekk loo xamante ni loolu aussi tamit lu am solo la parce que aussi tamit ñaari métier boo ko boolee rek yaa naa bu fii doxul yaa naa fee dina mën a dox mu nekk loo xamante ni lu am solo la tey lan nga dund ci diiran bu gàtt bi nga xamante ni dafa gum nga ko ci fecc lan nga si dund loo xamante ni booy taxaw di ko wax lu la metti la. ah man de comme peut-être ak yeneen artistes yi bi ma dalee fecc ba léegi mosuma si dund lu metti. lu la si gën a neex. li ma ci gën a neex mooy ma fecc ba ñëpp yu ruux rek mu leer na ma ne man est ñu bégal naa leen loolu rek moom ci nekk. waaw ma ñëw mbokk yi xarit ci ki nga xamante ne moom mooy Kadia Espagne moom Espagne lay bañ dégg waaye man dinaa ko tudd Kadia yow jot nga fréquenté ay musiciens am na musiciens yoo xamante ne jot nga leen fréquenté bari na macha allah tey am na si dund loo xamante ne actuellement nii lu la booy tax fii di wax lu la métti lay doon. man ci fecc bi fréquenté naa musiciens yu bëri mais mënuma la wax lu ma leen di fréquenté lu su ma demee ba tourné moom damay am lu ma métti parce que léeg-léeg xale yu góor yi dañuy defante ak yow xale yu jigéen ñi di la gaarawaale di jot ak yow xam nga ñii di defante ak yow lekk sax doo ko bëgg bala ngay ñibbisi parce que dangaa bàyyi seen kër war a lijjanti foofu dara indiwaat ko seen kër xam nga man fecc bi moom bëgg naa ci intérêt bu baax dama ciy am tamit. yaa ngi ciy gagné. waaw actuellement nii tey peut-être mën nañu wax ne bi nga ko dalee def macha allah yàgg na yàggul mais tey nan nga si dund loo xamante ni du la neex la. fecc bi dund naa ci lu neex lu du su ma demee tournée bay ñibbi si ñu yëkkati 300000 wala 400 ñu ne ma sa kase ngi nii loolu su may ñibbi si daf may neex ma jënd ration jënd yàlla bu ma jënd saaku ceeb jënd butéel diwlin bu mat jënd kii nii saaku suukar di ko war a wàccee suñu kër diggante Mauritanie ak Sénégal loolu rek foofu damay kontaan parce que day mel ni ay àjjana lan ma wàccee ba ak Serigne Touba. parce que maa ko liggéey ba mën ko amal sama bopp. mais tey yéen ñi nga xamante ni yéen ay jeunes ngeen nekk Kër Massar pourquoi pas tey li ay waa Guédiawaye def li waa Pikine def defoo nañ ko mooy ngeen formé benn groupe boo xam ne macha allah comme fi talent bi fi ngeen formé benn groupe boobu ne groupe bu am doole lay nekk ngeen mën a feccal ay Wally Seck ngeen spectacle ngeen fexe pour tax defal créé leen loolu. jéem naa ko ba sonn parce que xale yu jigéen yi nekk Kër Massar gëmuñu ko. en fait yow gëmoo loolu quoi. gëmuñu fecc bi xam nga lan mooy seen gëm-gëm fecc bi. xew day am ñu sañ sa ñëw fecc ay bàkk dem loolu mooy seen gëm-gëm mais man damay jóge fii naaj bu tàng jër may def répétition yëmbal si fan yi laa arrêté répété bi parce que suñu waa groupe daf ñëw kii Seykou mooy suñu dirigeant groupe bi dafa dem Belgique bàyyi ñu fi groupe bi commencé salté yaa ngi may dégg loolu moo waraloon fan yëpp ma arrêté ñu bëri sax arrêté mais xale yu jigéen Kër Massar bu ñu ko gëmoon rek ku mel ni Feuz a ngi fii Fatou Sow mu ngi fii
ak ñeneen bu ñu leen xëccoo ñu nekk 5 personnes wala 4 personnes yu dëgër. waaw ñu ngi may wax sax li des si waxtu bi bariwul léegi damay bàyyi rek nga wax ñu tey lan mooy sa projet ak sa mot de la fin. sama projet samay projet moom bëri na macha allah samay projet bëri na parce que li ma bëgg bëri na torop ci sama vie yaa ngi may dégg te lépp rek bëgguma dara lu dul fecc bi may ma ko bëgg naa voyage comme bi ma naroon def ma échec bëgg naa ci dem parce que ci loolu laa nekk maa ngi toog nii rek di dugg di génn kenn xamul ci lu ma ne mais man Kaja ci loolu laa nekk parce que bëgg naa samay doomi góor yi ma yor ñu am kër ba toog ci ne xam ne nii sama yaay moo ma ko jëndal ci fecc bi bonul ñi ko bëgg a bonal rek ñoo ko bonal mais fecc bi bonul macha allah fecc bi dafa neex fecc bi neex na trop parce que tey jii su ma demee ci géew su ma amul woon lu ma reeree dina am sax mais un mois 3000 wala 4000. merci ma bàyyi nga tàggatoo rek waaw tàggatoo bi ñu leen seetaan. maa ngi leen di nuyu yéen ñii di leen sant di leen gërëm di leen béggee bu baax seen émission bi yàlla na nekk ay émission di leen sant yéen ay borom baax ngeen dëgg du neex parce que tey jii di ki démb sax presque ngeen ma woo Alsane moom ma ñu woo sama rakk bi baax ji xam nga mais mënu ma leen gànt mënu ma leen bañal loolu parce que ñoo bokk benn koñ. merci waaw maa ngi leen sant leen gërëm nuyu naa leen bu baax ziar naa leen bu baax di nuyu sama copine Feuz. merci waaw Feuz yow tey xam na du ñàkk am nga ay projet yoo xamante ni même bu fekkee sa fekk bi bon peut-être amul la ci war mais am nga ay projet yoo xamante ni yaa ngi koy xalaat ci li nga xamante ni ëllëg peut-être mën nga ko réaliser fii si Kër Massar ci wàllu fekk. si projet moom yàgg naa réaliser fii ay projet bëri na trop maa ngi si xalaat nag mais bu sottee rek incha allah du ci xam dara waaw. ma bàyyi la rek nga joxewaale sa mot de la fin. waaw maa leen di remercier di rafetlu aussi émission bi di leen wax ne kontaan naa trop si invitation bi di remercier aussi sama yaay ak sama papa di leen bëggee ñëpp daal. ak gars yi la topp yi quoi ñu bari. waaw bu la neexee nga joxe sa tur bu la neexee nga joxe tur mbokk yi xam naa du joxe tur comme ni ngeen ko xamee rek xam naa du joxe tur mbokk yi xarit yi gis ngeen lii la leen andiloon seen émission bi nga xamante ne moom mooy taxaw seetlu comme ni ngeen ko xamee rek nee naa leen saa su nekk ci actualité ci la ñuy waxtaan ba tax na gis ngeen tey ñu dajaloon ñu amoon fi tey ñaari unité yi nga xamante ni ñoo bokk benn génération mais nekk fii ci Kër Massar di def loo xamante ni xam nga waa Kër Massar yëpp dañ koy bëggee bu baax a baax may gërëm ki nga xamante ne moom mooy Feuz di gërëm ki nga xamante ne moom mooy Kaja Espagne moom day bañ a dégg Espagne nag waaye du ma fàtte équipe technique bi nga xamante ne ñoom ñoo ñu assisté woon ñoom bëgguñu ko tudd seen tur waaye mën naa tudd su ma neexee ki nga xamante ne moom mooy waagaan fan su Wally Seck waaye su ma neexee aussi tam mën naa tudd ki nga xamante ne moom mooy l'islam le grand rappeur Ousseynou waaye nag su ma neexee tam mën naa tudd Thiaré ak ki nga xamante ne moom mooy Amir mbokk yi xarit li leen andiloon du ma fàtte aussi tamit ki nga xamante ne moom mooy Nabou dina leen andiloon seen émission taxaw seetlu di leen jox beneen yoon ak beneen invité incha allah allez ciao.